من له زاد قليل. ay ca mi ngi noogu comme ni ko ñoom Mamadou Ndoye di waxee Mamadou Ndoye ca Italie mi ngi noogu la ñuy wax mi ngi noogu tabarkàlla moom kon bàkk bi jib na sama nijaay ma bàyyi la borom kos bi lay ndeysaan yow sa xam man dama lay nama altine gi wallaay maa lay raw yàlla xam dama lay nama loolu waaye danga may manqué loolu may manqué ti ma manqué beaucoup vraiment xam nga ulay da baax mu may jox cours soxna ulay da baax ndeysaan ñu ngi koy ziar bu baax foog mu jox ma ay cours ba nga xam ni tonton El Badou dootuma ci ay ping sa ay ping ak yooyu dootuma ci waaw incha allah macha allah tey di gën a fës ci ëttug yëglekaay yi dama koy tàmbaleeg L'As quotidien tey lay xëyee la mu xëyee tey nag nee na fa nga xamante ne moo di ca Saint-Louis nee na Saint-Louis bat le sinistre record jëm ci taux de prévalence ci wàllum diabète diabète nag di feebar boo xamante ne bu doy waar la moom L'As xamle ne ca Ndar nag moom mbir ma nekk na lu fa bëri lool te takkar naase lool la mu xamle nee na téeméer boo jël fukk ya ca population bu Ndar ñoom am nañ feebar bi di diabète te nee na ci l'Afrique wërngal këpp téeméer boo jël juróom-ñaar fukk yi am nañu ko te ndeysaan xamuñu ne am nañu lii di feebaru diabète donc dañuy xool kër docteur ngir xool suñu yaram moo gën di lekk ak naan rek te xamoo chaque jour li lay métti ak la la mën a topp suukar si rek mu neex rek ngay dem lam la mën a jural musiba la L'As diñu ko xamal ci xëtam bu njëkk bu ñu jógee ci L'As quotidien dañuy tàbbi ci beneen di l'Observateur moom l'Observateur dafa ñëw ci beneen xët ci beneen xibaar wax nag ci kërug fa nga xamante ne ñoom la caabi faree ginnaaw prison yi dankaloo ga ñuy dankaloo dund ci prison ni mu métti ak jafe-jafe ya nga xamante ne ñoom la ñu tëj la ñuy dund moom l'Observateur ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk nee na nag lu toll ci 10 532 ci ay détenus pour une capacité d'accueil de 4924 foo xamante ne ñeenti junni ak ñaari téeméer ak juróom ak ñaari téeméer ak wala sax ñeenti junni ak juróom-ñeent téeméer ak ñaar fukk ak ñeent la ñuy jël di ko dugal ñoo xam moom la war a jël ca fa nga xamante ne moo di ca prison ya ñoom 10 000 la ñu fa daal di def fu ñeenti junni waroon nekk ñu dem def fa fukki junni yaakaar naa ne nekk na du neex ëpp na lool dëgg nekk na du neex ëpp na lool te nag yàlla dafa fonk doomu aadama ëpp na lool wala xadd karam naa bani aadama wallaay ndeysaan moom l'Observateur ñëw ci ñun di ñu ko xamal nee na nag prison sénégalais yi chiffre scandale yi nga xamante ne moom la ñu découvrir nee na nag ci beneen côté ba wax na tamit ci téeméer wala sax benn mètre carré ak lu teg ci espace ñu bëgg fa def lu toll ci junni ak téeméer ak juróom fukk ci ration ñoom lañ leen jagleel ci wàllu lekk ak naan maanaam lu ñuy dundee mu mel ni bëri na lu ñu war a soppiwaat ca ña nga xamante ne ñoom la caabi faree ginnaaw moom l'Observateur di ñu ko léemu ci xëtam bu ñu demee ci beneen xët ci beneen xibaar di réew mi quotidien moom réew mi yaw saas tey la mu xëyee nee na ci wàllum politique wàllum violence politique bi nga xamante ne moom la ñu nemmeeku jamono ji nee na seul l'État est responsable moom Doudou Wade moo ko xamle nee na jamono ji ak wàllum violence politique gi ñu nemmeeku lépp lu ji njaag ñoom woy politique yi maanaam ña nekk ca nguur ga ñoom ñooy njàkk Macky soit il obtient le troisième mandat soit il brûle le pays moom la loolu di kàddu Doudou Wade mi ko fesal ci xëtum réew mi quotidien moom réew mi quotidien wax na tamit yaw saa ci divorce yu bëri yi ci sëy yu tas yi ñu nemmeeku jamono ji tàggoo yi nee na nag bés bu nekk lu toll ci ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci ay sëy dina tas xam parfois nag léeg-léeg waajur yi dinañ ci jouer benn affaire parce que tamit mooy li ma doon wax rek nga sëy waajur ñoo ci war a jàpp dangay gis koo xam ni tonton Gallo day am ku mu bëgg bu koo takk ay mbokki tonton Gallo ni ko doo ko takk gis koo xam ni day bëgg tonton Gallo di jigéen ay mbokkam ni ko duñu la may tonton Gallo léegi nag tonton Gallo comme bëggoon mayuñu ko mu dem takk keneen nekkin wa du neex du yàgg parce que ki nga bëgg nga mën a yàggal ku jigéen ki tam nga may ku mu bëggul dina ko def malgré mais nekkin wa du neex mooy waral yi am yëpp di am macha allah loolu tam mooy juri war nañ ci def ci bu baax macha allah am loo xamante ne du benn fan du ñaari fan la yaakaar naa ne jikko ji ngay wax da cee ñëwaat jikko ji ngay nëbb ci bi ñu lay soog a takk bu ñu dem ba ci biir mu feeñ loolu yëpp mën na indi te xam nga tonton Gallo yonent Yàlla Muhammad daf ñu wax ni ñuy tànne soxna wax ñu tam ni ñuy tànne borom kër
dafa ni borom jikko bu rafet borom jukko ak borom diine su la ñëwalee bëgg sa doom nee na may ko lu dul loolu day nekk fitna am kon yooyu mat naa bàyyi xel mu ne yow miy jigéen yow miy góor tam booy tànnal borom diine far bi zaati diin taribat yaddaaka kon yooyu bu ñu indi woon njàngale mi rek te bàyyi aada yeeg yi xew yaakaar naa ni sëy yi dana yàgg macha allah influence dina yàgg loolu yaakaar naa ne gis nañu démb ni ko wala sax ci samedi bi ni ko Seyda Fawad daal di waxtaanee ak professeur Ousmane Ndiaye ak invité macha allah am na solo lool direct news démb samedi barki démb barki démb la ci samedi bi waaw. démb mu kallaf la woon. démb mu kallaf la ak lakkale bi. direct news tey la mu xëyee dafa ñëw ci wàllum politique nee na nag enjeu électoral ak politique li nga xamante ne moo di dëgg gi la plateforme xippil xool li fi Macky def ak MIR di national daal dinañu nag fas yéene dem ca diaspora ba ngir fesal fa liggéeyub kii di président de la république Macky Sall moom direct ñëw ci ñun dañu ko xamal ci xëtam. Tribune tey la mu xëyee ba tey ci wàllum politique la ñuy des nee na propos menaçant du président depuis Paris kaddu yi président de la République Macky Sall yëkkati foofu la ca Paris l'opposition sort la grosse artillerie contre Macky Sall daal dinañu jóg nag taxaw temm ngir tontu ko ci ay kàddoom ne kenn mënu koo xoxatal moom le président de la République wax ca Paris ak yenn ci nga xamante ne moo di sànni xeer loolu nag tax ba l'opposition bi ñoom ñu ngi jóg ngir di ko tontu Tribune ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci lii quotidien nee na discours ba ca Paris Macky Sall énerve l'opposition mel ni kàddu yooyu nag nekk na lu naqari loolu l'opposition bi bañ si daal di mënu jamono jilee critique ñëwaat ak ñun ci wàllum dépôt candidature rek politique gi ba tey nee na nag le SYNPICS sans état d'âme jamono ji ak yenn journalistes yi bëgg a dugg ci wàllum politique ay élection campagne ak lu ni mel seen candidature ci locales yi ñu jëm SYNPICS ñoom nee nañu nag du ci dal ba pare fa ñu teg seen tànk du ñu ko teggi benn yoon ndax wàllum sensibilisation wak taxawaay éthique ak déontologie gi mu yelloog critique ñëw ceeg ñun di ñu ko xamal ci xëtam bu njëkk l'exclusif moom la mu xëyee tey dafa dem ca Linguère nee na alerte énergique chez Djibi Saara Ndiaye moom dafa daal di rek yëkkati gennuk alerte jagleel ko ka fa doon maire di Aly Ngouille Ndiaye mi nga xam te ne moom la ñu samp ci local yi ñu jëm ci wàllu Benno Bokk Yaakaar nee na la muy jëfee ak ñàkk yaatal ga mu ñàkk yaatal moom lay alerte nag ca président ne ko na ci bàyyi xel donte ne samp ñu ko moom Djibi Saara ku fa nekkoon la ñu fa samp d'accord nañu ci dogalu président de la République waaye nag na xoolaat na muy yore ak yaatal ga mu war a yaatal ci nekkin nga ak taxawaay ga moom Djibi Saara Ndiaye indi ci gennuk alerte l'exclusif di ñu ko xamal ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Le Soleil national moom Le Soleil tey la mu xëyee yaa oustaz ñeen la le Sénégal a besoin de l'expertise de sa diaspora nee na jamono ji Sénégal dafa soxla loxoy ña nekk ca bitim réew ay ndawam ya nekk ca bitim réew waa diaspora bi seenu taxawaay seenu xarañtaak seenu xel Sénégal daf ko soxla jamono ji ngir jëm ca kanam moom la Soleil ñëw ceeg ñun di ñu ko junj ci xëtam source a moom tey la mu xëyee ci bés bi nee na poste important vacant dans la magistrature la justice amputée wàllu magistrature jamono ji ak ñi nga xamante ne mooy yenn poste yi nga ne kenn nekk gu fa boobu ba léegi mel ni nag dafa am lenn la ci manqué lu tax ñenn ñi di ko daw cour d'appel jamono ji ba léegi rek ca Ziguinchor mënuñoo am premier président ki nga xamante ne moo di procureur général premier président bu cour d'appel sa Thiès depuis longtemps boobu ba tey nag mënuñoo fexe ba am ku ko remplacer ginnaaw njeexitalub vacances judiciaire bi jamono ji terewu leen tamit ñu amal conseil supérieur de la magistrature gi ñu fas yéene samp source a ñëw ceeg ñun di ñu ko xamal ci xëtam bu njëkk ca wàllu yoon nañu taxawee bu ñu demee ci beneen xët ci beneen xibaar yaa oustaz dañuy daal di ñëwaat rek ci ginnaaw source a la mu junju Vox Populi nee na à la sortie de ces locales l'opposition sera davantage divisée et affaiblie loolu nag di kàddu yi ki nga xamante ne moo di Cheikh Omar Anne di maire bu Ndioum di ministre de l'enseignement supérieur nee na nag ginnaaw bu ñu génnee ci locales yi moom nag dafay araftu nee na l'opposition bi boo moytul dina gën a tasaaroo ndax rek dina tax lu bëri daal di feeñ ci ku nekk di nga yaakaar ne yaa war a jiite sa morom bu ko defee rek pëcc ko daf ciy daal di am Vox Populi loolu la daal di xëyee tey ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xibaar di Le Quotidien moom Le Quotidien nee na sortie de Macky à Paris l'opposition s'indigne génn président de la République ca Paris
moom président de la République Macky Sall opposition bi ku nekk yëkkati nga ci sa kaddu Sonko moom nee na Macky a peur kii di président de la République dafa daal di ragal dafa daal di tiit ndax li ñu jëm Abdoul Mbaye moom nee na le tigre ne crie pas sa tigritude maanaam segg nag du toog fa mu toog rek naan maay segg gi maay segg gi maay segg gi ñi dañ koy gis rek xamale ko ne kii nag fii la bokk ne moom mooy segg gi moom noonu la ko daal di junjee ci xëtam bu njëkk Bougane Gueye Dany nee na il devrait faire preuve d'humilité boo war a nag wàcce boppam xamle ne dafa am ay responsabilités ak lu ni mel moom le quotidien ñëw ak ñun ci l'opposition bi ak la ñu sànni xeer kii di président de la République ci tontu Sud Quotidien nee na réhabilitation des listes de candidatures rejetées par l'administration et les cours d'appel la Cour suprême dernier arbitre jamono ji Cour suprême la doon ci wàllu ñi nga xamante ne accepté wuñu seeni liste ginnaaw Cour d'appel daal di l'accepté ñeneen ña jamono ji daal dinañu dem nag jooye ji seeni naxar ca Cour suprême gëm sa bopp ak Yewwi dans le dur moom la daal di junj Sud Quotidien ci xëtam bu njëkk Walf Quotidien nee na autorisation de création de listes parallèles dans Benno Macky entre dédit et aveu d'impuissance ginnaaw ba nga xamante ne dafa bañoon liste parallèle yi maanaam ñu gedd dem bokk ci Benno Bokk Yaakaar pare dem dugal seen liste bu wuuteeg ñi nga xamante ne moom la président daal di teg ginnaaw ba mu ko bañee woon nanguwaat ko moom Walf Quotidien di ne est-ce que du rek Macky wàllum waxeet geek est-ce que tamit du ne ñàkku doole gu nar a feeñ fa moom Walf Quotidien ñëw ceeg ñun di ñu ko junj wane sax président de la République loxo ba dar ca gémmiñ ga moom Walf noonu la xëyee tey yow Oustaz damay dem ci Asfiyahi xëtub Asfiyahi tey la mu xëyee moom waaw Asfiyahi tey la mu xëyee journal Asfiyahi la mu xëyee tey dafa ne Tivaouane réouverture officielle des lieux de culte waaw ci xëtam nee na nag jamono ji ak tijjitu xëtum Asfiyahi waaw xëtum Asfiyahi moom la xëyee tey moom ngeen gis noonu Tivaouane réouverture officielle des lieux de culte maanaam jumaa yi ñu tëjoon ñoom Tivaouane daal dinañu ko tijji ci ndigalu xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour waaye nag dinañ si indi ay leeral ginnaaw ba xalifa bi fas yéene déclaré lépp lu ci am ci ay leeral incha allah nañu ko déglu ci Asfiyahi ci nu mu gën a yaatoo dinañ si ñëw incha allah leer waaw loolu leer na macha allah moom xëtu Asfiyahi loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar moom la ñu koy tëjee di wàllum tàggat yaram record nee na les Lions terminent en beauté ginnaaw qualification Sénégal Congo ca Coupe d'Afrique wala sax Coupe du Monde 2022 ci qualification yi moom Sénégal dafa daal di am ndam ci kanamu Congo 2-0 la ko daal di daan démb ñu dem ca stade dëggal ko nee na une DER tout en maîtrise ginnaaw ba nga xamante ne ñoom Sénégal nag daal dinañu rek téye la ñu waroon téye ci digg ak Congo daan ko 2-0 Ismaïla Sarr moo daal di doublé moom doomu Sénégal bi le stade moom la daal di junj ci xëtam ñu tëjee ko ak sunu lamb moom wàllum lamb contre B52 di Bombardier contre Eumeu Boy Niang 2 ak Gris Bordeaux Balla Gaye 2 vise le 100% moom Balla Gaye 2 rek fi mu nekk nii 100% la bëgg am rek ci combat yi nga xamante ne moo di diggam ak B52 diggam ak Eumeu diggam ak Boy Niang 2 ak diggam ak Gris Bordeaux moom sunu lamb moom la xëyee tey ci xëtam bu njëkk loolu gën a fës ci ëttug yëglekaay yi yaa Oustaz xanaa ma jaajëfal la bu baax sama nijaay tonton Gallo Daouda Sall sant la itam bu baax a baax ci xëtum yéenekaay yi nga xam jox nga ñu ko ci suba gi ñu ndekkee ko tabarkàlla lay ndeysaan xanaa rek jaajëfal les fidèles de Asfiyahi yi nga xam ni ñu ngi bàyyi xel Asfiyahi saa su nekk di ko wéttali ko waaye itam di